TapTap Send mooy application bi tax nga mën a yónnee ak jot xaalis bitim réew ba Sénégal li ci neex mooy 2 euros dong ngay fay ca bitim réew ak lu xaalis bi mën a toll. soo nekkee Canada États-Unis wala Angleterre doo fay dara yomb na te gaaw na ci saa si nga jot message bi sa téléphone ay yow li neex na di. alors lan ngay xaar mën nga télécharger application bi ci Play Store ou Apple Store ci saa si nga daal di mën a yónnee. ayca jërë ngeen jëf mbokk internet yi nga xamante ni jamono ji yéen a toog di seetaan suñu site bi di Diaspora 221 am ci mbégte contentement saa su nekk di ànd ak yéen ci suñu programme waaye nag tey moom contentement bi day gën a yokk très franchement parce que dañoo toog ak koo xamante ni nag yàgg nañ ko bëgg a am naam jotam bariwul loolu d'autant plus que jamono ji honorable lay di wuyoo muy Coura Macky bi nga xamante ni vraiment nag disponibilité am ñun presse bi yëpp ku nekk xam nga ci dara ndax heure boo ko fëgg bu amee jot dina la ubbil ay buntam te du la tëjal benn frontière te loolu c'est très important alors ñoo ngi toog ak moom honorable député Coura Macky wax dëgg neex yàlla nag ñu war a waxtaan ak moom yu bari ñëpp xam nañu tey le président Ousmane Sonko def na déclaration par rapport ak audition bi nga xamante ni suba yoon daf ko daal di woo pour auditionner ko par rapport ak cas bi nga xamante ni amoon na fële ci Sweet Beauté ci diggante moom ak Adji Sarr ci tuumaal bi nga xamante ni tuumaal nañ ko loolu yëpp nag dinañ ci dugg ak wàllum assemblée beeg yooyu noonu mais balaa boobu nag dañ koy daal di bàyyi moom honorable député Coura Macky mu daal di nuyoo mbokk internet Diaspora 221 maman ñu ngi lay nuyu. waaw maa fi maa ngi lay fay. ba yaa ngi ci jàmm. di fay di nuyu seen bu mag bi. nga xam ni kenn du yéen man saa yu ma soxlaa da ngeen may am. dëgg la. waaw ndax Babacar a tax. waaw kay Diaspora loolu. ñëw rek di nuyu sénégalais yëpp. di ñaanal ñëpp jàmm. di ñaan réew mi yàlla na fi yàlla yokk jàmm. amiin yaa rabbi. di ñaanal kilifa diine yeeg yu aada yi. di ñaanal président Macky Sall di ko wax yan wi yàlla na ko yàlla oyofal. amiin yaa rabbi. te yàlla may ko xelu ak xolu muñ ndax moom la yàlla teg réew mi ci loxoom ñu koy wax père de nation. tout à fait. bu dul jéggale du baale du baax. te jéggalekat la ñu ngi koy ñaanal jàmm moom it di ko ñaanal soxnaam di ko ñaanal sénégalais yëpp di wax leen salaamaaleykum sénégalais yi. maa sa entrée biir assemblée daf la rajeunir loo. saa yi da nga xalewee. xam nga maa fi man. sénégalais yi dañ maa understand gul man fu ma neex laay génn. ah bon. non léeg-léeg nga dajeeg man defe ni 18 ans la am. waaw tey 16 ans nga ma jox. waaw kay léeg-léeg nga gis ma jéegu. waaw. felaale sànneeku nga ne jéeg baa ngee di ñëw. ah. waaw loolu ci man la dama fashion. ni nga ko sentiree daal nga koy indi. âge boo sentir nga indi. âge bu ma sentir jour boobu moom laay def. tey ban âge nga jox sa bopp. non tey man bàyyi rek ma yokku def 22 ans. pour man juddoo goo sax 22 ans. waaw may jéem a xam-xam loo te xamuma 22 ans di xam-xam loo. d'accord alors suba da ngay liggéey wax dëgg neex yàlla temps amul. donc dañuy dem ak yow rek directement ci wàllum actualité mais balaa boobu nag comme boobu ak léegi amuñ la woon. j'aimerais bien am quelques informations par rapport ak sa intégration ci biir assemblée bëri na coow riir yi bëri woon na ci Coura Macky est-ce que c'était la bonne personne pour intégrer biir assemblée yeneen questionnement bëri na ci mais man sama question. mooy est-ce que njottoon nga ni. waroon nga mën a dugg biir assemblée est-ce que njottoon nga ko. mësuma ko xalaat ci sama àddina. mais dem naa ba benn moment ma sentir ko. ban moment. mooy moment bi saaga yi taxarnaasee ci dëkk bi. may tester sama bopp di jàngat samay vidéo bu ma waxee vidéo ba pare xool ko. waaw. di xool yi ci baax ak yi ci bon lan laa war a wax ak lu ma warta wax. waaw. di ree sama bopp ba tëdd ci suuf. damay seetaan sama bopp di ree. yow ngay ree sa bopp. damay ree ba tëdd ci suuf damay seetaan sama bopp mel ni du man. loo bëgg a foofu ma. man samay vidéo ñu bari dañ koy enjoy. waaw. parce que damay wax lu jëriñ réew mi. waaw. te dama ciy def yu reetaan lu waale. nit ñi di ree. xam nga. di léeg-léeg ma mettil ba ci yàgg ma wax benn boo xam ne nit ñi bu ku ko seetaan dangay daanu ci suuf. waaw man yooyu daf ma neex bëgguma nekk di mer rek def ni caat bu yaanaa maar di sa xol bi di dagg
ngay dee man bëgguma yooyu man dama bëgg di wax dëgg di ree. waaw man loolu daf ma neex. waaw pour léegi lan sénégalais ngay rey sa bopp mooy fën affaire reetaan. waaw affaire reetaan yi Ok. may waxaale. Ok. man ci sama bopp damay ree. d'accord su ma ko seetaan damay reetaan. ma xam ni doomu aadama yi war nañu ree comme may ree sama bopp. nit ñi war nañoo ree ci yenn mën a yi ree waaw. d'accord léegi nga ne ban période nga sentir nga war nga dugg bi assemblée mooy bi nga gisee saaga yi foofu nga ne. ba ma gisee saaga yi. waaw ma xam ni il faut que man duma dugg ci lii. ok damay waxal réew mi Sénégal. man damay wax sénégalais na leen sama yaay dafa gaañu sama papa gaañu ay mag laa fi yor ak benn doom. ka jël sama doom ji yóbbu Amérique toog fa gënuloon ci man a waaye ma ni déedéet damay taxawal sama réew. am naa voix bi nit ñaa ngi may seetaan bu seetaanuñu ma ci ay saaga dañu may seetaan di déglu dëgg yi may wax te sénégalais di ko bañ. waaw xam nga sénégalais bëggul dëgg soo koy wax dëgg mu ne daf ma saaga lam ma wax ñi leen di saaga duñu ko wax réew mi. nit ñaa ngi toog ci télévision yi di wax yu ñàkk teggin sénégalais yi duñ ko wax mais xam nga Coura Macky dafa nekk benn sénégalaise boo xam ni ba ma xamee sama bopp ba léegi dama am buzz. ban période nga xam sa bopp yow. ba ma amee fukki at ak ñett. waaw ñu génnee ma dëkk bi 85. ñu génnee ma dëkk bi ci laa xam sama bopp xam ni màgg jot ci laa xam ni nag màgg jot na. mais ci nga amee buzz nga wax. man dama yàggam buzz ci la ma nit ñi di coow. mais bu ngay bëgg am mais buzz boobu bokkut ak buzz bi ngay commencé wax ci Macky Sall. non parce que boobu dama lay wax ne dafa yomb. d'accord parce que dañ ma xamoon. d'accord ñu bari dañ ma xamoon. d'accord du comme niñ ma xamee léegi mais ñu bari dañu ma xamoon. maanaam feeling bi daf fi yàgg ci yow. dafa yàgg ci man waa Gorée. Coura feeling lañ ma daan woowee. ok waa Gorée Island gii. ok man macha allah maa soppalu. maa saabu du fóot boppam de. ba ma yeggee ne ca ensemble li tax ma xam ne dama soppalu. waaw mooy muy wàllu nguur gi opposition mais ñëpp a ma bëgg loolu laa gis man. yow loolu nga gis. ñëpp a ma bëgg. donc ñëw nga foofu kon ñu attaqué foofu directement sa première intégration biir assemblée. déjà ci veille bi rek ba ngay nelaw lan nga doon rêvé balaa nga doon dugg assemblée. ci veille bi dama ni tey laa fi toj. ah bon. dama ni incha allah suba laay yëngal Sénégal man rek. sa plan ni nga ko doon waajalee mais dama nga ko doon dama bëgg ñu détaillé ko détail par détail bañ la woowee ne la bokk nga ci député yi. waaw waajal bi parce que gis nañ ay pochette gën donc dama bëgg inspiration bi après waajtaay bi nan nga def. kan nga woo nangam sàngam circuit bi ba ni ngay duggee. assemblée Las Vegas laa tëdd. waaw ma ni mais man yëngal naa Sénégal ak Gone. mais man il faut fii US la il faut ma dem wuti saagu Gone. damay dem Los Angeles dëkku jinne ya fa ñëpp capable. waa kay fa laa dem commandé ko ni lii day yëngal Sénégal sama dugg ensemble non beneen bës lay doon. damay dem wut pochette bu baax. waaw bu Gone yóbbul ko Sénégalais yi. ñii jiixi jaaxa ñii naan pistolet la ñii naan di pistolet fekk saak boo xam ne benn rosa rek moo ci xaj. saak ba. benn rosa rek moo ci xaj ak sama carte d'identité leneen xaju ca. noonu mu ngandee noonu yëpp. mais symbole rek la ma xam ne dina def bës sama dugg ensemble bës baa ngoog xam nga gars yi mënuñu feem. waaw man damay tëdd Amérique di xalaat samay feem. léegi sa premier wàcc nga ne capp biir assemblée gars yi nan lañ la accueillir. kontaan rek nee naa la dañu ma bëgg dañu ma fan waa ensemble xaw ma bëgg bi fan opposition pouvoir fu ma tourné Coura Macky honorable Coura Macky dama bañ ba xàmmeewu ma leen xàmmeewu ma sunu député ak opposition bi man ñëpp laay nuyonteel. mais ci nuyoo lay am jàmm ji moom ci nuyoo lay am. ah non Macky Sall moom kenn du ko laal. moom jàmm ji yëpp ensemble gis ba ma fa duggee nag ba tey macha allah dégguma kenn ku disrespect président bi te wax dëgg yàlla li Sonko doon wax léegi waxul benn dëgg. loolu dinañ ci ñëw.
waa kay waxul benn dëgg. waaw ensemble ba maa fa ne new fa ka koy informé waxu ko dëgg. man yoon rek laa fa dégg. d'accord. ñoom ñëpp. ñi ngi voteel budget yoo xam ni day dimbali askan wi musum dégguma kenn ku fa wax lu débordé. d'accord yow la ñu tànn ci APR ak ñeneen ñi nga xamante ni jël nañ leen yow nga jël bës bi yëpp aakimoo ko ñi nga xamante ni sax liste bi nga xamante ni sax ñoom ñoo jëkk a dugg doo dégg ñu tudd ci kenn. léegi nga jël bës bi yëpp aakimoo ko pour yow bës bi lan moo ko waral. macha allah nit ñi ñoo ma bëgg rek. mais ñoom it am na ñu leen bëgg. nit ñi de waa bu dafa c'est-à-dire bruit bi ci yow pour yow lan la da nga jàpp lu positif la wala lu négatif la. mais déggoo li kooku waxoon nee na la ndax maafe ak suppu kànja dañuy benn duñ benn yàlla mooy def lii yàlla la sunu borom ña fa nekkoon keroog 4 personnes ñun ñett ñoo doon dugg jour boobu. waaw. ñeent lañu woon. ñoom tam seeni mbokk ñu ngi leen doon tàccu dëkk bañ dëkk. waaw. mais Sénégal la man Sénégal. waaw waa kay ñoo ma tàccu. waaw. waa xëy na dañu bëggoon ma dem foofu. ok mu mel ni nag Iran Irak daf fay daal di xeeñ parce que wax dëgg nax yàlla kii di honorable député Mame Diarra Fam bokkoon na ci ñi nga xamante ni te ba léegi sax moom mooy bëggal sénégalais yi parce que assemblée moom jàppoon nañ ni moom rek moo fa amoon bay rek parce que heure bu taxawee war a def war a joxe idéem Sénégal ñëpp day jël ay extrait di ko partager ci réseaux sociaux yi ñu bëri jàpp ne sa dugg si joxuñ la ko parce que da nga ko mérito mais plutôt dañ la ko jox pour ngay defanteeg moom est-ce que tu es d'avis ak ñooñu. xam nga dama dëkk Amérique fa dëkk neexee. waaw. di fa liggéey am jom lool ma nekk sama jeegu bopp man kenn du ma xeexee. kenn du la xeexloo. mukk ci àddina kenn musuma wax ci vidéo waxal lii. boo ma ko waxee sax damay xuloo ak yow. mën nañ la ko bañ a wax ci kaw wax la ko ci suuf. kenn waxuma ko xam nga lu ma président tous les sénégalais yabe. Coura Macky ma ne ko naa mu ne ma soo yeggee damaa bëgg nga waxal askan wi. loolu la wax. barke yonent bi ma ñëw nag fekk rang bi jub ñuy waxal sénégalais yi loolu de laa fa dégg gum. kon fekk nga lépp jub. waaw man dama ñëw. muy ci opposition bi comme pouvoir bi. waaw gisuma kenn ku fa dominer moromam ay xuloo amu fa amagul mais bu njëkk moom amoon na avant ngay dugg. lii ma fekkee amagul de. man kenn damay jiitu ci xuloo man rek ku yëngal ma yëngal di te man sama yëngal day teek a waayal. waaw day teek a waayal ñoom dañuy yëngal léegi bàyyi man damay yëngal ay mois bu nu yëngalee. nii rek a neex yii xeex la du jeex du jeex nan def nii rek di waxal sénégalais yi di xool li gën ci ñoom ci santé beeg dund beeg ñuy wax yooyu looloo gën. d'accord sa nekkin foofu ak ñoom Barthélémy Diaz ak ku ci mel ni Guy Marius Sagna nan nga fas yéene nekk ak ñoom cohabitation bi noo ko nar a dundee. guy gu mag gi. guy gu mag gi dee nga fa nag. guy gu mag gi mooy. Guy Marius Sagna guy gu mag gi léegi moom. waaw nekkatul golo. maa ngi ko gis. lu ko defoon golo. mais day doon yéeg Sénégalais gis nañ muy yéeg di te golo rek a yéeg. d'accord. waaw kay dafa defoon yëfi golo mais gis naa ni mi ngi suppiku. mi ngi wax yu am fayda. xam nga day wax waxu am fayda ba ci yàgg ma ne kii li muy wax dëgg la mu terminé ko yëfi dof. kookoy guy gu mag gi day wax ci biir ensemble dëgg goo xamante ne dama koy yurnu ne waaw. nga faa ko ma faa ko ma ne mi ngi wax dëgg de. mi ngi wax dëgg moom ba ci yàgg moo waxi dof ma daal ne xool ko kenn du moom dooleem ju bari. déet mais gars yi dañ la ko bëgg a jox de gars yi nee nañ couple boobu day dem. damay rey Guy Marius Sagna doy na rek. doy na rek. non couple boobu. laay am na ñu gis loolu de. nabbu ma Guy Marius Sagna. nabboo ko. maa ko mag. mais loolu. maa mag Guy Marius Sagna téeméeri junni yoon. honorable mbëggeel am yow tamit nag maa ko mag. man bokkunu maayin. bokkoo leen maayin alors Barthélémy Diaz nag seen cohabitation foofu. mais man gisaguma ko. gisagoo ko assemblée ba tey. gisuma ko. yi nga fa nekk yépp gisagoo ko yéen ñëwul ba léegi. ñëwul ensemble de xaw ma fu mu ne mais ñëwul am fa nekkee ba léegi gisuma ko.
d'accord ñëw d'accord Mame Diarra Fam est-ce que tase ngeen ba taxaw waxtaan. bés bu yàlla sàkk ñu ngi gisante. foofu. waaw. relation bi lu mu mel taxaw waxtaan en fait je veux dire. nuyuwuma ko. attends ma laajaat sama question Mame Diarra Fam est-ce que yéen a ngi gisante biir assemblée. comme ni may gisanteeg yow nii. waaw. nuyuwuma ko. ah mais lu xew. dara xamuma ko. yow xamoo Mame Diarra. déedéet xamuma ko xëy na bés bu ma xamee dina ma nuyu wala bés ma ko xamee nuyu ko. yow looy xaar pour nuyu ko. xamuma ko moo tax. te nga ne man moo ngi lay romb nuyoo ko. xam nga ko. li may miin mooy xamante wuñu comme ni ma la xamee nii. waaw ñuy waxtaan ak yooyu. waaw mais xam nga man tey jii xaw ma la woon. waaw. te ba nii sax xam nga xaw ma la. dëgg la mais su ma la gisee xam naa ne yaay Coura Macky. waaw. bu ma ñëwee nuyu naa la. waaw. ñu tase nag ci sa kër. waaw. assemblée fa la nekk seen kër. nga taseeg moom mu taseeg yow est-ce que war nga xaar mu njëkk la nuyu. honorable non danoo nuyonteegul. waaw non danoo nuyonteegul mais xam naa dinañ nuyonte ji. waa keñ. dinañ nuyonte ji nan ngeen di nuyonte ji. mais parce que ni nga koy waxee bay mattu bay gëmm sa bët. am na loo prévoir rek nuyonteegunu. waaw nee naa la dinañ nuyonte ji. ci nan nga bëgg a nuyonte ji. mais nu mu doonee rek. nu nuyonte bi doonee rek. noonu lay doon bu soo nekk ragal sa àddina. ah déedéet. ah non xam nga yaa ngi daw débat dama yegg. waaw. ma gis fa jàmm rek. nuyuwuma ko mais jàmm rek laa fa gis nag. waxu fa dara loo xam ni dama mer. gaaruwaaleegu la. yii. non damay laaj rek. amul benn yoon bu mu la cofee. man kenn du ma gaaruwaale. non damay laaj rek parce que loolu yëpp am na. man dama xam sama wax. waaw man dama gaaw ci koy waxal. man dama ci gaaw koy waxal man dooma gaaruwaale wax ma man yow Coura Macky yow laay waxal boo ma gaaruwaale rek dama lay tontu man waxuma ak yow man la man mii ngay waxal ndax ku ne xam nga sa wax. kon bu la cofoon léegi nga ñu gis sa réaction may waxal. non Mame Diarra ngi doxal. Mame Diarra Fam a ngi doxal de. mais honorable waaw honorable man dama bëgg a xam est-ce que yow war nga xaar moom mu ñu ko la nuyu. non yow yaa ñëw fekk ko ci këram li ma la wax waaw yow honorable yaa ñëw fekk ko ci këram parce que nag moo la fa jiitu. téeméeri junni yoon. ok yaa ñëw fekk ko ci këram laa di. est-ce que yéen ñaar ku mag sax yéen ñaar. Mame Diarra Fam moom mag. sa kilifa nga fekk ko ci kër. waaw est-ce que doo ñëw nuyu ko. loolu doon na neex pour sénégalais yi. nee naa la jotewuñu dara. non loolu mais xëy na dinañu nuyoo ji. déedéet man li may wax nii. en tout cas la. mais dinañu nuyoo ji de. waaw doo xam naa. laay dinañu mag Mame Diarra Fam dinañu nuyoo ji. spectacle la loolu de. man naa bañ a doon spectacle tamit. mais ñàkk nuyu li Sénégalais di xaar yóbbuwunu foofu maag Mame Diarra Fam. Mame Diarra Fam maag moom ñëpp waxal Sénégal moo ñu fa yóbbu. honorable kon waruñu xuloo man ak moom. honorable yéen a ngi dund wujjante. déedéet. Si. déedéet parce que xam nga man lu may bañ. waaw. ku saaga Macky Sall ku ko xas man moom laay bañ man samay rab a ko bañ. mais mu nekk opposition c'est normal. état opposition ñoom ñaar ñooy ay seex dañuy ànd. soo demee ensemble gee ba gis ñoom ñëpp ñooy bokk fi ñuy lekke. ok may xool di gis opposition ak pouvoir di waxtaan di xaqataay di ree. guy gu mag gi sax gis naa ko mooy mos nga ko gis mu xaqataay. guy gu mag mosul am ci àddina waaw fee day xaqataay di waxtaan. ah bon waaw. ma naan yee guy gaa ngay ree. guy gu mag gaa ngay ree. di waxtaan may dégg muy ree. xam nga jàmm mi ngi fa de. pourtant nag ci reetaan gi mënoon nga dem foofu ci wetam nag honorable guy gu mag loolu doon na neex de. noo xam ne léegi ñun ñëpp famille lan. waaw tout à fait. nii ñuy doxalee nii. man dama si kontaan parce que maa ngi gis na ñun ñëpp ñu ngi waxal réew mi. super. te loolu la réew mi soxla. tout à fait soxlawul may dem Mame Diarra di wax nonsense man may ñëw di waxi nonsense non. nañu fa réew ma yóbbu nañu waxal réew mi. ku ne ñibbi surtout ça. ku ne ñibbi fulla fayda ku ne ñibbi. surtout bu loolu amee rek gitangaas do am waa ji daal laay bañ ko ko tudd. Macky Alaaji Macky moom da laay bañ ko ko tudd. d'accord ndax bu ñuy wax am na wax yoo xam ne bu ñuy wax. di wax ci réew mi pour lu ko suuxat
defe naa ne Macky Sall ma joxe alal dañuy investir ci réew ma nga di ko xas loolu neexut. d'accord. danga ko war a jaajëfal. mais nag boo awee fu baax gars yi dinañ wax mais fu awee xam nga nit matul honorable waaw des fois mu def lu baax nit di apprécier mais aussi bu defee loo xamante ni tax ko demee noonu aussi nit yi war nañ mën a dal ci kawam. man nee naa sénégalais yi. waaw ku gis Macky foo xam ni baaxut ci réew mi. naka wax. wax ko. d'accord. président Macky Sall fii day baaxut wala lii day baaxut waaye saaga ndey yi nag. d'accord loolu rafetut. d'accord alors Kaliphone génn berki dem yëg nga ko yëg nga ni Kaliphone génn na prison. non man de fan yi yëpp xam nga ni heure bi nga ñëw la kon nelaw naa yàgg na. tout à fait tout à fait. su ma yeewoo 9h. waaw 6h du matin sangu di maquillage soog lu ne ma dugg ca su ma yeggee 9h balaa ñu faa génn ay 11h billaahi yu bari yëgaguma ko. d'accord. yu bari yëgaguma ko. d'accord donc da ngay teel a tëdd guddee. waaw ok c'est très important alors Kaliphone génn na mais dafa am yu bëri yoo xamante ni sénégalais yi dañ koy wax ci kaaw Kaliphone après nag ñu ñëw tëjee kaak Ousmane Sonko parce que suba da ngay teel a dem liggéey incha allah ñu bëri ne Kaliphone sacrifice dañ ko def biir APR. parce que comme jàpp nañ ni dinañ woo Ousmane Sonko. il faut que ñu jël kenn ci élément APR. parce que Kaliphone aussi mënuñ ko génne ci APR xamagoo sa tontu. mais mënuñ ko génn ci APR parce que képp koo xamante ni rek yaa ngi toog di défendre le président Macky Sall boole nañ la ci loowu APR. alors ñu bëri ne dañ ko sacrifier. pour wan gars yi ne comme woo nañ benn élément Ousmane Sonko ba tëj ko benn élément Macky Sall ba tëj ko. war nañ mën a woo kenn ci opposition tëj ko est-ce que yow da nga bokk ak ñoom xalaat. xam nga maa fii. loolu bëggoon naa boo gisee waa APR nga laaj leen ko. yow doo waa APR. man duma APR man Macky Sall. mais c'est quoi la différence entre APR ak Macky Sall. APR dañu am carte. waaw. jënd carte ñu ne kii APR la. man jëndaguma carte APR. d'accord dinaa ñëw léegi jënd ko nag mais lii nii xam ne awma carte APR loolu boo ko laajee waa APR ñu wax la ko man xawma ci dara. d'accord. xawma ci dara. duma APR su waxoon les makistes ma am lu ma ci wax mais APR xamalu ma leen dara. na laaj waa APR parti boobu moom xam maîtriser woo dara ci parti non. ok waa léegi makiste ñu wax en tant que makiste. est-ce que loolu sénégalais yi wax ànd nga ci ak ñoom. xam nga fekk moom ñu def ko sacrifice bi pour mun a jàpp ji Sonko. sénégalais ci wax la dëkk ci lay dee seetuñu yàlla xooluñu yonent bi jàpp Sonko waxkat bii lu mu jar ñuy sacrifier Kaliphone Sall. sénégalais yi dañ ne. Kaliphone dóor bi moo tax ñu jàpp ko du cas viol man de lii laa dégg. man de dégguma leneen sénégalais nag bu dara amee ruuma lay doon ku nekk Sénégal people they always talking. they always talking kenn mun leen a tere wax rek. foog ñuy wax nag. wax rek. foog ñuy wax. waaye wax nag dafa am des fois fu muy yem ñiy wax nan wàññi yi ñuy wax di sosal doomu aadama yi xam nga ku la sosaloon du la neex. déedéet. sos baaxut ñu xool yàlla ci li ñuy def. Kaliphone dafa am problème comme doomu aadama yëpp. dafa am problème comme ñëpp. seeti woon nga ko. non man aw ma woon jot. maa ngi woon ci moment dem assemblée bi di jaagar di dem ak ñëw. mais dox nga ci. man day njaay maa ngi woon ci sama demo sa bopp nga ne woon waa kay ci sa bopp wax. waa kay d'accord alors ñu ñëw nag ci kaw Ousmane Sonko comme ni ma la wax rek bëgg ma la téye lu yàgg. te waxtaan bi nag neex na waaye xam naa ni fii mooy dàq. Ousmane Sonko sa xarit. ñëw ci Sonko sa xarit. sa doomu ndey ki nga gën a bëgg nag Sénégal sénégalais yi nee nag ki nga gën a bëgg nga gën a sonal est-ce que yow da ngay nangu loolu balaa ñuy ñëw sénégalais yi nee ki nga gën a bëgg sa àddina moom nga gën a sonal. non tey dama ree sorti Ousmane Sonko bi dama ree ba coroxaan. Ousmane Sonko moo soof. déet. déet. Ousmane Sonko niga. honorable niga calm down. waaw. and go testify yourself. Ousmane Sonko please. Ousmane Sonko why you talking so much. why. Ousmane Sonko li ngay wax lan la.
Ousmane Sonko sa nawle yëpp ñi nga bokkal problème bi dem nañu wuyu ji ñibbi seen kër wax ju bari ji nga wax nii tey dama ree. mais lan moo ci wax ju bari honorable non wax ji dafa amul aussi non am na solo. amul bopp amul génn. ah mais am na solo. xam nga lan moo doon wax ja. waaw. mbokk sénégalais yi surtout waa Pastef man Ousmane Sonko day justice moo ma woo ma war a dem wuy ji na ñépp toog seen kër maa ngi dem te ñëw lu dul jàmm ko gën te réew mi jàmm lañu soxla actuellement nii. mais yi wax na ko loolu wax gënu ko rafet. waaw mais wax na période 5 minutes 2 minutes. waaw période. ñu ne Ousmane Sonko am na fayda Ousmane Sonko ñàkkatul fayda waaye yow man daal Ousmane tiit gii mu tiit jaaxal na ma Ousmane loo def ba tiit nii yi nga wax yëpp sa yére wi nga summi solal ko président Macky Sall Ousmane Sénégal gépp xam nañ ni sa équipe ñooy sàggkat yu mag yi Ousmane sa équipe ñooy agressé nit ñi di leen dóor sa équipe ñoo fi rey 14 personnes yi rebelle bi nga doon Ousmane Sonko demal nga wuy ji justice waxati nga ba sénégalais yépp ñi am xel dañ la jéppi li nga wax amul bopp amul génn kenn xamul Ousmane Sonko looy wax di nga dem de di nga wuy ji de. mais moom nee na moom yàgg na bëgg ko non mais honorable dem day noonu non honorable moom nag dem day noonu yàgg na génn ne pare na. musul pare wuyu. Ousmane Sonko musul pare boo gisee ni muy waxee sax nga xam ne parewut Ousmane Sonko parewut mais pour yow lan moo tax parewut. dafa parewut la mu def la la mu def la lan la def addina bépp ko xam. mais lan la def man kaa lay laaj lan la def mais Ousmane Sonko li mu def maa fi xamoo ko. lan la def. bàyyi ba couvre-feu. waaw. Ousmane Sonko àndul ak rakkam àndul ak doomam àndul ak ñaari jeegam àndul ak sëfëram àndul ak garde kooram àndul ak xaritam moom cundum ak sunu borom. mais est-ce que ñeent ñi si des amoon nañ autorisation ànd ak moom. dama ni Ousmane Sonko ngay waxal moment boobu député la woon. waaw mais ñi si des nekk woon député. moom du benn la fa dem de. waaw du benn yoon. waaw du Ndeye Khady wax na àddina bépp dégg. tout à fait. du benn yoon. yàgg na fa demal boppam moom kenn. waaw nee naa la aji moo taay yi mu yuuxu ne ko doy na. américain yi ne enough is enough. mu ne. enough is enough. mooy luy doy day doy. Adji Sarr lu ko doyal lo. dafa sonn. lu ko sonal. li ko Sonko doon tëddeem yu métti. non. Sénégal xam nañ loolu. honorable amoo ci preuve. non Sénégal xam nañ loolu. mais honorable leeru la. Sonko na wuy ji. Sonko suba nañu laajee Adji Sarr laaj ko Ndeye Khady pimp bu mag bi xam nga luy pimp ci américain. pimp mooy jigéen buy dajale ay moroomu jigéenam di leen jaay. dafa am Amérique am fépp ci àddina bi nag fépp. léegi da nga ci boole Ndeye Khady. bu mag bi la du bu ndaw. te jëlul jeeg ji de xale yi ñor xom toll ci 18 ans 19 ans góor bu ñu laal seen yaram a tàng xale yi moom la Ndeye Khady jël. Sonko laaj réew mi xale yépp gëm ko topp ko Sonko julli ba am julli boobu ñuy wax fi julli kaata. gisati nga ko raaf na sunu borom moo aay. jullikaay Sonko. dëñ na non moo ngi ca ba tey. xoolaat ko mais tey discours bi seetaan na. xoolaat ko Sonko nax askan wi nax Pastef amuñu choice dañu ngiroo mais xam nañ ni Sonko daf leen a woor ndax lañu ko foogee woon dañ ko tegoon yàlla bu ndaw du nuyu jigéen Sonko li mu tiit xam na ko de li fi Adji Sarr génn wax yépp sokolaa gi ak manti mu jaawale ko graisse yeewu xale yi mel ni serpent ci kaw Sonko bu tëddee tey du nelaw. Sonko dafa mës a tiit ba aji génnee ba léegi ajee ma ko wax de tata. waaw ma ne ko naam mu ne ma dama bëgg nga ñaanal ma justice bi bés bu may taxaw ak Ousmane Sonko na doon arena pour Sénégal yëpp di xool. moom Adji ne Sarr Ousmane Sonko duma xool ci bët li ma ko yoreel dafa bari. loolu rek laay xaar. honorable ma laaj la benn affaire lan moo tax nga war a gëm Adji Sarr weddi Sonko.
question boobu rek laa lay laaj lu tax ngay gëm Adji Sarr nga weddil Sonko. gis fan nga ko nga teg. dañu nekk ci àddina di avancer science di avancer. on est d'accord. gis nga doomu aadama buy wax ak yow li tax ma demoon gisi aji man duma dugg ci ay caaxaan. d'accord. dama doon xool ndax buy wax ak man dina fen bu fenoon rek ma xam ko. d'accord. kii wax la yàpp wala dafa am lum la wan man loolu laa soxla. man dama gis. d'accord. dégg Sonko li tax muy lox ni moom xam na ko Sonko dafa tiit Sonko keroog bu Adji Sarr di daw ci hôpital sperme Sonko la yóbbu du jour ba la ko yegg ci moom de li Sénégalais di bañ a xalaat du jour boobu de du mës a nekk jour boobu da doon yóbbu sperme Sonko pour amaat yeneen preuve moom Adji Sarr Sonko dem fa demaat fa mais ba jouru tabaski bésu maam Ibrahima moom heure bi yaramam di tàng sax dafa doy waar ay 11h ak midi heure bi ñuy rendi xar yi Sonko ni mukk du bàyyi jour boobu Ndey Xadi nee na sama jëkkër laa nekkaloon ca wanag ba dafa xaram ba ne Sonko ñëw booru midi 11h midi jouru tabaski Ndey Xadi nee na mu raxas loxoom ba mu set dem dàmp ko yow xam nga chiropracte non mooy ñi nga xam ni sa yaram buy metti dañuy jékki-jékki rek foq la d'accord. sa ginnaaw buy metti ñoom rek a ci man dara ñoom ñooy làmb fii xam fan moo metti d'accord. aji nee na ma tata ma ne ko naa mu ne ma man munuma maase damay bës lañ ma sant Sonko ay jabaram munuñu bës ñaar xanaa bu ne woon laaj ci ñaar ñëpp ñëw tiim ko lu neex la tàmm suite mooy lu neex ak beauté fa la Sonko nekkoon d'accord. ba muy dem àndul ak kenn may wax jeunesse su réew mi ñu dal ñu régler ña dee woon xamuñu ba léegi xamaguñu lu xew mais ñu dee moom ñaari parti yépp la moom. déedéet damay wax xale yi waaw pour ñu xam ñi dee voilà. xamaguñu lan mooy àtte bi ba tey te dee nan ku bëgg a fekkee dangay toog di déglu suñu la jàppee dugal la ci kaso bi du Sonko mooy dem di la génne Sonko dafa ni siiw génn ci moom xale yu bari yu ñuy jàpp ci marché yi ñoom leader yépp nee nañu xale yi nee nañu duñ leen sax teg bët kuñ ci jàpp sa yaayay sonn Sonko ay doomam a nga këram day wuy ji ñu laaj ko li Adji Sarr wax ndax dëgg la wala du dëgg mu tontu dëgg la wala du dëgg ñu daal di leen boole beneen bés ñoom ñëpp ñu taxaw d'accord. waaye nit ñi di génn waaye ñuy def seeni audio dañuy taal dëkk bi Macky Sall moomu ko Adji Sarr moomu ko ñun ñëpp ñoo ko bokk bu ñu taalee mbedd mi mais seen bopp lañ ko taalal ñuy defar Sénégal ñuy yàq Sonko di naaw ba muy dem yëgunu ko de bañ koy këpp chocolat boobu ak mante bi mel ni ay mais serpent ci kawam laa wax di ko mar fu ne mu ne gereesu yeew xale yi ñoo meloon ni yeew ci kawam moom xam na li may wax Sonko na bàyyi rek mu sedd na ni xale yi toog leen léegi même bu fekkoon loolu am na mais viol beneen cas la xam nga góor yàlla bu nekk tey ji am na ñoo xamante ni ku nekk da ngay def mais ñun cas bi mooy viol mais consensus fu loolu xam nga loolu mën na bañ a garaaw mais viol bi mooy problématique bi loolu waaw viol bi Adji Sarr waaw Sonko yàlla sunu borom bi ñoom ñett rek a xam li xew kon nag leer tëddee bi la ñuy wax tëddee bi Ousmane di bañ bi mais ñoom ñaar ñoo xam li xew jour boobu te bu ñu demee ci kanamu juge dëkk bi dina day leer ñu ñuy fekk ji lii la ñu jàng. mais Adji Sarr mi waxoon ëmb na boobaak léegi. ëmb bu boobaak léegi mu mel ni am na lu ci démentir donc est-ce que dinañ gëm a wax. Adji Sarr bu yeggee justice dina ko leeral justice bi. d'accord Sénégalais yëpp di dégg. d'accord mais am na loo ci xam. Sonko na dem rek. na wuy ji rek suba rek la am na yu bari mënuma ko wax suba rek la na dem wuy ñu laaj ko. bu mag bi dikkagul de bi muy jàkkaarloog jeeg ba Adji Sarr
booba ñëwagul maa fii. boobu la ñuy rëkk. boobu la na Sonko nag di gën a jommi nag tiit. kon par étape la. par étape la. kon yéen seen deal bi da ngeen ko pare quoi. deal mais dañu laaj. xam nga justice. boo deful xam justice. tout à fait ñun ñett bu ñu amee problème. ñu woo kii laaj ko woo la laaj la caméraman bi. woo la yow. mais après dañ may woo. tout à fait après ñu boole ñu ñun ñëpp. exactement. man lii laa jàngat. tout à fait foofu nag la doom di neexee ndeyam foofu lay jàkkaarloog aji dëgg rek am ñi leen di àtte ñoo leen gën a xam kuy fen ak kuy wax dëgg ñooñu dañ ko jàng. gars yi nee nañ juste bi président Macky Sall la fi toogal. waaw loolu waxi opposition bi la. yow waxu pouvoir loo wax. waxu pouvoir mooy justice liggéey lu ñu Macky Sall justice la daf fi nekkal askan wi Sonko day yàq bopp askan bi justice liggéeyul ak état dafa toog pour boo ma tooñee wala ma tooñ la ñu àtte ñu te yàlla rek tax wax ki tooñ rek te yàlla tax loolu lañ fi toogee mais Sonko moo yor làmmiñam bu ñaaw di wax yu ñaaw yoo xam ne ci sunu justice bi ba xale yu bari yaakaar ni justice amu fi man ba ma gëjee dëkk Sénégal yàgg na mais man xam naa ni justice am na Sénégal. d'accord alors ñu tëjee ko 3e mandat dañ koy bañ Sénégal de. 2e. 3e mandat. 2e. non déggoo li ma laajte de dama ne ma tëjee ak moom 3e mandat pour président Macky Sall dañ koy bañ Sénégal. dama ne 2e mandat day nekk ci kattanu sunu borom bi 2e mandat. Macky bi mooy 2e mandat. waaw bi mooy 2e bi déedéet bi mooy première bi. 2e baa ngi di ñëw ci kattanu sunu borom bi. bu yeewoo ko. dama ni. yaa ngi bii bële bokkut 7 ans yi bokkut 5 ans yi ak bii di ñëw man mi li laa wax man 2e mandat bi. yow loolu nga wax. 2e mandat bi ñu am xel ak xam-xam xam nañ li may wax. non mais yow sa président moo ko fi wax. mais man dama ni. waaw moom wax na ko vidéo yaa ngi circulé. Barthélémy Dias moo ma gën a jàng français la nàmp nee na tubaab. man ma nàmp wolof. waaw mu ne Macky Sall président sénégalais yi mandat bi passé bokk ci ñaari mandat de 5 ans la ñu wax ne constitution bi moo ko bind te moom yebul constitution bi bés bu ñu ko validé moom génnul xeexul te ku génn boo seqee réew mi yaa ko def moom génnul Barthélémy bi wax li dafa jàng. bu Sonko toogee ci 2024 fan nga nar a jëm. ci sama réew mi laay def foox. diñ fi xaj. mais yow man may yaatu yow man ma dëkk fii man tooguma Dakar ba mu nekk ma dem juddoo Sokone waat de man fii laa juddoo ci digg Dakar gi Abbas Ndao Sonko mu toog ak mani fii laa naan foox. Sonko bu toogee. waaye yow man dama dund Sonko man ak étam kon. yow xam nga ma yow ñii maa leen gën a sadik. maa leen gën a garaaw. honorable ñu tàggatoo dinañ ñëwaat dinañ fi ñëwaat. yàlla bu mu fi toog. yàlla bu mu fi toog ku toogagul nii dinu menace réew mi yàlla bu fi Ousmane Sonko toog ndax mu nekk jàmm réew man jàmm réew mi rek laay dox de. Ousmane Sonko yàlla bu mu toog Sénégal ndax nitu fitna la moom li muy jiñ président Macky Sall moom rek la nee naa ko sa mbubb mi dafa ndaw Macky la ëpp jotu ko. mais 80% sénégalais yëpp. nee nañu mooy toog 2024. 80% yi. loolu dama ni. waajalal valise yi. damaa bëgg nga jàpp ko tey di nga ko génneewaat. waaw ni Koura Macky ne woon na ma. président Macky Sall lay toogaat ci réew mi ci kattanu sunu borom bi. exclusivité. sénégalais yi maa ngi leen di bàyyi. jërëjëf donc Koura Macky la woon honorable député wax dëgg na yàlla kontaan ci moom bu baax a baax mbokk yi ci présentation bi Fifita Touré la woon ñu doon wax nag ci wàllum audition bi nga xamante ni le président Ousmane Sonko mu sell mi moom moo war a dem wuy ji suba tribunal. mu tilim mi mooy kotu yàlla bi. ma ne ko mu tilim mi mooy kotu yàlla bi bàyyi sa ñaari jeeg bañ lay jiiñ viol mu tilim mi. d'accord kon mbokk yi ba suba incha allah ci yeneen édition.